Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek invitation bi nga xamante ne rek président gambien bi daal dina koy invité natangom bi di président Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek jógee ko na ni ki tey ci suba ci Dakar ngir bokk nag ci sommet de l'organisation de la coopération islamique ñu duppee ko OCI mu nekk nag di rëpp ñaari fan ni ki tey nag ak ëllëg yemoo ko juróomi fan ci weeru mai ci atum 2024 bile foofa ca diwaan bu Gambie boobu conférence internationale nag dina dajale chef d'état yu bëri ak ay gouverneur ak ay gouvernement ngir ñu waxtaanee rek li nga xamante ne rek moom mooy défi bi umma islamique am ci thème ba nag nekkul lenn rek lu dul naka la ñuy def ba renforcer lii di unité ak solidarité ak lii di dialogue ngir développement mun a am ni ki tey jii nag le président de la république daal di wutali diwaan bu Gambie ba tey bu ñu yóbbee ko foofu nag dañuy daal di rek addu wax ci mbirum Amy Ndiaye Gniby mi nga xamante ne rek ab député la foofu ca assemblée nationale ne nañ nag am na quota semence maanaam engrais lu toll ci 1016 tonnes yi nga xamante ne rek bu ñu ko doon xool ci wàllum subvention ci diggante 250 000 la jàpp 400 000 francs tonne bu nekk mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ab luubal xaalis wala sax ab njuuj njaaj lañ ca nemmeeku ci diggante 300 jàpp 400 millions de francs CFA ne nañ député bi moom ci jëmmi boppam rek naka la mun a jaayee mbir mun a mel ak gouvernement bi nekk ab laaj boo xamante ne rek dal dinañ ko cay samp ñu fàttali leen nag niki tey yemoo ko ñeenti fan ci weeru mai ci atum 2024 ginnaaw bu ñu déggee rek kii di Antoine Félix Diome mi fi nekkoon nag jëwriñ bu ñu dénk kaaraange bi réew mi doon na wax nag ci wàllum cocktail molotov waaye nag mbir mu nu mel jamono ji jot na laaj ñu daal di koy laaj rek fan la jëlee yooyu les kaddu yu doy waar ndax nag mbir mu nu mel nekk na loo xamante ne rek ña nekkoon ci lycée ci année 70 90 ñoom ci seen jëmi bopp rek mënuñoo xam naka la ñuy defaree lii di cocktail molotov bu fekkee ne rek mbir mu nu mel nag daal nañ koy yëkkati ko noonu nag réew mi daal di nay tàkk bu yàgg wala mu doon doom mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kàccoor bi daal dina koy fësal ci journal bi di Le Témoin du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi nga mën a am yeneen i xibaar